ma la joo xam ne ku yàlla defal tawfeex nga nekk ci ginnaawam ku war a sant yàlla nga ngir ko xam fu mu jëm xam fu mu la jëmee ku ànd ak moom sa xel naa dal sa xol naa sedd sa yaakaar naa dëgër te moom dey képp kuy ànd ak moom te ngëb gi di dëgg ci yow ku mën a doon di dee si daw li ne raw nga ko di dee si yetti nekkit jot nga ko ngir moo wax ne ay sarab yi abadan waxul mahin iblis minni wa kaza kullal laay kon nag seytaane la dee si daw di ko raw seytaane da koy daw moom naagu na ko mu dellu wax ne ilayhi xaada maa ilayhi fara hisbu illahi man adaa mudbira ñi nga xam ne ñu gën a baax ci lañ daw jëmm di ko wut moom xëcc nañ ko ëndil ko kon nag ku ne feetam la ngay daw raw nga ko la ngay yor jot nga ko te itam ñu xam nag ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek moo ñu war leneen war ñu bu nu def yonente bi ba yonente bi rek nu nga def loolu rek nañ ko war a jéeme def kenn si ni kàttan te moom nee na man zannani xayra xadimil Mustafa fa innani ahdimoo bil Mustafa ahdimoo ila doxoori janna daara xaraar wal mana wal minna gannaaw moom wàccu boppam bay ga àjjana ñun itam amul ñu wàcc wataan sañ Axaan Mbàkke